asalaamaaleykum waa Lambaye TV man la Touba Ndiaye président organisation Gamou Darou Ndiaye maa ngi leen di nuyu bu baax di leen dalal ci dëkk bu sell bi Darou Ndiaye di leen nuyu bu baax a baax. waaw jafe-jafe yi moom bëri na mais lépp rek coono bànneex la daal parce que bis bi moom dañ koo fonk comme niñ koy waxee toujours rek bis bi ndigal lañ ci am ñun waa Daaru gépp suñu sëriñ suñu kilifa jox na ci ndigal. waaw jox na ci ndigal te wax dëgg yàlla looloo tax ñu ñëw fekk fi suñuy waajur nekk si suñuy mag nekkoon si ñu ñëw tamit nekk ci rek jafe-jafe yi bëri na coono yi metti na lool waaye lépp rek ñu ngi koy def ci guddeeg Seydina Mohamed gi te ndigal lañ ci am kon luñ ci def rek lu metti metti dañuy xam ne rek loo xamante ne mënul woon ñàkk la ndax jiite dafa metti moom jiite metti na lool di nga jànkoonteeg lu nekk waaye da ngay xam ne rek defoo pour nit ñi da ngay def rek te yàlla tax lu metti metti rek nga xam ne ak luñ loo ci mën a dégg tamit ndax ni ñu koy waxee rek boo essuyer moom boo defee benn faay rek nit ñi moom loola la ñuy topp. Gamou Darou Ndiaye dëgg-dëgg moom wax dëgg yàlla samay jëwriñ wóolu nañ ma ci te yàgg na xëy na dañ ma cee daan gis ma ci daan nekk avant ñu ma koy dénk ma ci topp di sonn lool te wax dëgg yàlla booba xamuñu woon ne sax di bés dina ñëw ba ñu ci jox ay poste wala ñuy joxe ay poste sax nag ndax booba kenn joxul be kenn poste affaire dafa jaxasoo woon rek ku nekk ak la ngay def ku nekk ku ci ëpp positif daal lañ doon xool man nag ma nekkoon ci sonnañ ci daan ci daj lu nekk di leen jëndal ay décoration yeeg yëpp ma ko daan def te booba jiiteewu ma dara waaye ci lañ sukkandiku ba dénk ba ko ndax bañ ma koy dénk sax wax dëgg yàlla fekkeewu ma ko sax dañ maa woo téléphone sax ne ma yow la ñu jox organisation Gamou bi léegi depuis 2015 ba léegi wax dëgg yàlla. wax dëgg yàlla daanaka liggéey bi moom ñoom ñoo koy liggéey ndax am ni mbay mi topp si man wax dëgg yàlla mën naa ne gàmm gi moom mooy gàmm moom bu ci génnee loxoom organisation bi day yàqu. te gone yi tamit nekk sama ginnaaw depuis boobu ba léegi wax dëgg yàlla koo ci wax dara ak kër ga lu mu sori sori wala loo ko teg lu mu métti métti day daw day yàkkamti sax nga ne ko defal nangam te wax dëgg yàlla man jiwuma leen loolu xëy na dañ maa gën a bëgg bés bi gën ma fonk bés bi rek moo tax ñuy taxawee noonu waaye loolu moom gis naa ko bu baax respect bi ak jàmbaar gi ñu ci Pastef bi ñu ci àndal loolu moom wax dëgg yàlla lu may saluer la vraiment. organisation moom li ñuy wax rek pendant la avant la ak pendant et après léegi nag avant bi moom ñëpp ci sawar pendant bi tamit sawar gi tamit day gën a yokk waaye après gi nag fa la ñu bëri di bàyyeekoo waaye wax dëgg yàlla ñi ma gis moom jàpp naa ne ba muy gën a métti sax nga xam ne da ngay jébbali baas ak jébbali rajo lu ne nga koy jébbali teewul ñu ngi ci daan taxaw di ci sonn ren nag léegi nag affaire yi wàññeeku na ba léegi ay siège rek ngay delloo ji waaw siège yi tey jii ñi ko fi andi waxuma leen sax dem leen jëli siège damaa ñëw rek gis siège yi wàcc ma xam ne ñoom dañoo xam ne ci mbir yi lañ bokk lu ñu leen war la rek ñu daal di dem defal ko seen bopp waaye wax dëgg yàlla maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen jéggalu bu baax parce que affaire yi day mel ni yow kii yaay kilifaam wala yaay patron am te mbir mi ni ma koy waxee rek man moom ma ko ñun ñëpp ko bokk ëppale wu ma leen ci lu toll ni tarfatal ay ni waaye gëdd buñ ma ci jox man yàpp naa ne jaru ko woon ëpp na daal ci man wax dëgg yàlla moom des fois ma ciy bëgg a sas teg nit dara sax mais damay xalaataat bala ma koo teg dinaa ko xalaat ba yenn saa yi sax damay jóg daw defal ko sama bopp ndax bëgguma teg nit lu ko metti man bëgguma wax nit dara loo xam ne xëy na li ma koy wax arrangé wu ko wala maa ngi ko ciy sonal waaye di leen ko waxaat bu baax rek di xam ne ku ma ci wax dara rek bis bee ko waral rek mais bu bis bu weesoo moom du ma woo kenn naa ko kaay defal ma lii wala kaay defal ma lii sama yëfu bopp bis bi dañ koo bokk rek moo tax mu bëgg ñu mu réussir te ñun lañ ko dénk ma tànn leen tamit ci biir gone dëkk bi ñoom ñëpp ndax gone yi macha allah bëri nañ ñu tànn leen ci ñoom kese kon war nañoo xam ne daa am ñun tamit nit ñu gisee ba wóoluñu ñoom it dañ leen gisee ñu nit ba wóolu leen pour ànd ak ñoom liggéey bi ñu di leen ci santaat bu baax di leen ko soññu di leen wax ne dëkk bii nag kese la ñu am amuñu beneen dëkk te bis bi tamit waa beneen dëkk tamit du ñëw di ñu ko defal di ñu ko jàppale wala ñu koy defaral bis bi ba mu taaru nii ñun rek ñoo ko mën a defal suñu bopp luñ ci def kenn ku nekk loo ci def da nga ci xeeb te parce que xam ne ñun ñii ci bopp bi dañ fiy jógee saa bu ñu gàmmoo ba pare dama naan ren moom damay noppalu xëy na nit ñee ma ci dul bàyyi mais mbir mi metti na trop ba da ngay jàpp ne yow da ngaa war a def comme ñëpp toog seen kër comme ñëpp ndax da ngay ami gan mais sa kër doo fa ñemee teg tànk wala boo fa duggee da nga am loo fay jël rek da waat génn
ba am na lu bari lu fay sooxe loo xam ne sa ñàkk teewaay ba mu fa ñàkk teew moo koy waral waaye lépp rek li may wax bis bi moom moo nu jaral loo xam ne wax dëgg yàlla rëy na lool si ñun. waaw ñu ngi sant ñëpp di sant Amdy Mbaye di sant bu ma limee damay juum daal Amdy Mbaye laay jël nuyoo bi jox ko ci teg ko ci loxoom daal mu santal ma ñëpp wax dëgg yàlla liggéey bi moom mucc na ayib bañ xëyee depuis dem ba léegi ñu ngi ci. am na yu bëri yoo xam ne du ma ko fekkee damay ñëw rek fekk mu taxaw fekk na sotti na te fekk na joxewu ma ci sax ndigal Amdy Mbaye moo ciy nekk ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoon la ciy àndal wax dëgg yàlla rafet na daal bu koy ñaan teewe ko ay déwéni déwén waaye dëgg yàlla.